aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp di nuyu tey ziar sunu sëriñ Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi doon do mënuñu ko ziar waaye ñu ngi sàkku ci moom mu ziaral ñu boppam ñu ngi koy ñaanal gudd fan lool gu ànd ak wér ak wérle yàlla dëgëral taxawaayam bàyyi ko ci kanamu njaboot geeg taalibe yi yàlla na sut fan maam ci yenn Seydou Nourou Tall radiyallahu taala anhu mboolem saay-saay yu taxaw di ko xaar ñoom ñëpp yàlla nañu xaddi te dañuy xaddi sax incha allah rabbi ndax saay-saay yooyu ñun ak ñoom la lépp lu mu leen jaral ak jaral nañu lu ko raw di ñaanal góor gi yàlla may ko gudd fan lool gu ànd ak wér ak wérle ak tal saa borom yàlla suturaal ko ba mission bi mu jébal ko saa borom yàlla yenent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko mboolem yenent yëpp gërëm ko saxaaba yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp gërëm ko Sidi Ahmad Tidiane Chérif gërëm ko radiyallahu taala anhu mboolem xulafaaw Sidi Ahmad Tidiane Chérif gërëm ko mboolem góor yàlla yëpp gërëm ko yàlla nañ bokk suñuy gërëm liggéeyu Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi yàlla bu ñu yàq yàlla bu ñu yàqu la ci xadaraam mission bi yàlla na daj àdduna wërngal këpp jullit yàlla bi jariñu yàlla nañ bokk suñuy jariñu ba suñuy njaboot jariñu mbokk taalibe yi ñu ko bokkal ñëpp jariñu seen njaboot jariñu bi jaayi sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu tey ziar mboolem mbokk taalibe boo xamante ni ñoo bokk ak yow Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi ñu ngi lay nuyu di la ziar di sàkku ci yow ñaan di la jox sa wàccuwaay ñu ngi nuyu di ziar Cheikh Abdoul Hamid Sarr di ko ñaanal gudd fan lool gu ànd ak wér ak wérle ñu ñëw ci partie 2 bi partie 2 bi nag dafa am ay révélation yoo xamante ni foo ñu def ko waaye balaa ñoo def révélation yi dañuy dellu ginnaaw tuuti ci lu waral mbir yi xew nii yëpp ñoom li ñuy togg ñoom doon ko togg di ko waajal ñu ngi ko commencé depuis phase mooy ziyaare phase bii passé foofu lañ commencé li ñuy commencé mais balaa maa àgg tamit sax ci wax ci ziyaare ba la ca xew dama dégloo sama sëriñ Cheikh Modou Kama Thiaw ñu am luñ jàngee ci moom mu ne la mu doon def ci suuf yàllaa tax ba ma génnee tamit di leeral gi may leeral tamit yàllaa tax ñu nit dafa am loo xam ne dañ ko doon def ci suuf kenn yëgul ñun ak saa borom yàlla ak xëy na ñaan ña ko sekk ña moo doon ñaanal ak yeneen bi sallallahu alayhi wasallam ak Sidi Ahmad Tidiane Chérif ak mam Cheikh Al Hadji Omar ñoo yëg muy su ma musaan liggéey ba nga xamante ni semaine bi moo xam muy samedi ak dimanche liggéeyu ma ñaari jours yooyu lu mu fa xat danaa def 16641 yaa latif waaw jagleel ko Cheikh Abdou Hamid Sarr radiyallahu taala anhu ak Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi radiyallahu taala anhu musuma ci dugal soxla musuma ci dugal aajo ñoom laa ko doon defal di leen ñaanal saa borom yàlla sàmmul leen ànd gi yàgg ñu ànd ba ala ili yi na ba faw benn saay bañ a yàq àndi lii dama ko doon def di ko ñaan lu tax ma koy leeral tamit leeral gi tamit yàlla rek a tax mais da am fu ñu jëm parce que dooma xaraam yi ñi nga xamante ni amuñu arme amuñu dara fu ñuy sukkandikoo boo indee dëgg ak di leeral dëgg ñu ne la ràmbaaj kan nga waaw ñu ne la ràmbaaj kan nga xanaa kuy ràmbaaj du def loolu ci ay sëriñam ci latif di leen ko ñaanal kuy ràmbaaj du def loolu bon ma ñëw ci phase bi yàlla dogal ba may ñëw phase mooy ziyaare phase bii passé maa ngi àgg phase ay guddi ma ne comme mbokku taalibe yi ñoom fi ñu dal xamuma ko dèjà fi ñu dal te wóorul tamit ma dem fekk leen ci dal bi mu fees parce que maa ngi woo benn mbokku taalibe bu ñuy wax Thierno Jibi Ñang wax dafay leer ma ne ko Thierno ba xam seen foofu fees na mu ne ma ñëwal rek boo ñëwee normalement dinañ ko waxool nañ ko mun a arranger quoi ñëwal rek mais comme moom kilifa la te xëy na bëgguma wax ni fees na te tamit ma nit bëgguma dem mu fees ma yàq seen programme muy nekk ak ma wàcc phase guddi ma ne comme du ma bëgg a jël risque bi bàyyi ma dal ci hôtel bi li yàlla di dogal nekkate hôtel gi ma dal foofu la Cheikh Abdou Hamid Sarr dal lii nag musuma ko wax Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi musuma ko wax kenn ma dal ci hôtel bi fanaan ba ma yeewoo
dajeeg dooma xaraam jooju ñuy wax Wilson ci porte bi ñu jàmm sant nuyoo mu gis ma ne ma Malick ma ne ko fii laa dal yow fii nga dal mu ne ma waaw ñu jàmm sant ci biir sax jàmm sant di waxtaan mu rëccale comme yàgg naa fenkat la rëccale ba dama Cheikh Abdou Hamid Sarr sax fii la dal rek tiit ci sens yi dama yii wax naa loo xam te ne waruma ko woon wax de waaye na yem sama diggante bu ko kenn xam bëgguma sax gaa yi xam ko kenn parce que sëriñ dañoo yëgle nañu mi ngi kaasa quoi bëgguñu kenn xam ko ma ne ko ah bon mu ne ko baax na loolu moom kenn du ko xam bu ma yéegee ci kaw di ndékki ma fekk fa moom ak Fatima Sarr ñun ñett ñëpp ñuy ndékkeendoo ci biir waxtaan bi maa ngi naan Fatima sama góor gi gëj naa ko dégg sama góor gi gëj naa ko dégg sama góor gi namm naa ko tamit bëgg naa ko teg bët ndax ba ma koy mujjee gént rek mi ngi ma fekk ma taxaw mu ñëw ba ci man maanaam kottu ma ci boppam taf ma moom si Abdou Hamid mu ne ma góor gi dafa feebar comme ñoom nañuy def noonu rek quoi wax rek ñoo góor gi dafa feebar te seen yàq yi ñuy yàq ñoom bu góor gi feebaroon sax dinañ ko yokk feebar ndax seen yàq yi ñuy yàq ak saay-saay guñ saay-saay te dinaa ci ñëw mu ne ma góor gi dafa feebar te comme tamit teggin mayuma ma naan non par force damay dem gis Cheikh Abdou Hamid ma toog fi ma toog bu wàcc jotee ma wàcc dem sama néeg ba ni may ñibbee Fès 3 jours yi ma ko def amul kenn ci mbokku taalibe yi du Thierno Abdou Aziz Thiam du Hadji Mujib du kenn koo xamante ni wax naa la ne la Cheikh Abdou Hamid mi ngi fii ci hôtel bi ma nekk bal sax dama dimbali Fatima Sarr ak Wilson man leen comme yéen da ngeen di nëbbu Cheikh bi Cheikh Abdou Hamid bëggoo leen kenn gis ko mbokku taalibe yi ba may jógee fi ñu dal parce que chaque jour su ma génnee sama hôtel rek damay dem ci mbokku taalibe yi ñi ma bokk ak Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi fi ñu dal ma gisante ak ñoom ñu gis ma ci bët ma gis leen ci bët ñu nokki ma nokki suñu nokk yu duggante bu ma waree dem sama néeg ma ne ko nag comme yéen da ngeen di nëbbu Cheikh Abdou Hamid ñoom de avant may génn ci dal bi ci àjjuma ji ñi ngi doon wax noonu dañuy dajaloo ñoom ñëpp ñëw dox nànk ñëw ziyaara ji Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi te bu ñuy ziyaara ji ci hôtel bii la ñuy romb lépp pour defar parce que ñoom ñeneen ñi ngi nëbbu Cheikh Abdou Hamid waaye man xaw ma lu xew quoi boobu xaw ma lu xew affaire bi nag sokke na ma mais man xaw ma lu xew ma dimbali leen loolu na leen gars yi léegi ñu ñëw parce que léegi ñu romb dañuy dem ziyaara ji Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi comme yow da ngeen bëgg a wàcc léegi pour dem bàyyi leen ma ci kanam tuuti ngeen doog a dem te boobu maa ngi bëgg a gis Cheikh Abdou Hamid ndax Cheikh Abdou Hamid moo yàgg wax ne benn pàkk du lay te man bëgg naa gis góor gi am yu ma waxtaan ak moom am yu ma ko expliqué mais noonu amul problème Fès bi jeex ma ñibbi janvier ku ñuy wax Abdou Diène woo ma ba ma njëkkee woo nag boobu enregistré wu ma ko mu wax lu bon lu ne mu wax ko Cheikh Seydou Mouhamed Diop sangi loo xalaat mu wax mais boobu enregistré wu ma ci biir wax ji ñu dugalaale ci Cheikh Maodo Kama Thiaw di wax enregistré wu ma ko dafa coupé rek ci sens yi dafa coupé ci sens yi fekk boobu noonu avant loolu semaine ci ginnaaw wala ñaari semaine ci ginnaaw Cheikh Souleymane Ba mi ngi naa ma dinaa la jox numéro Cheikh Seydou Mouhamed Diop sange bi mu ko defee sa ziar nga koy def noonu direct ci sens yi rek ma woo Cheikh Seydou Mouhamed Diop ma woo Cheikh Souleymane Ba lu tax may nettali yëpp di indi maanaam du tourné waat ci ginnaaw dafa am ñoo xamante ne xamuñu lu xew yenn mbokk taalibe yi ak yenn jullit yi nga xamante ni sax seen yoon newu ci mais comme lii affaire réseaux sociaux la faw ñu xam lu xew ñu delluwaat ci point départ bi ma woo Cheikh Souleymane jotuma ko si laa bàyyi leen message Cheikh Souleymane ma ne ko numéro sang bi ni soxla naa ko te comme waxoon na ma ne dinaa la ko jox boobu lu tax ma bëggoon jot numéro sang bi ci sens yi bëgguma woon lenn lu dul bàyyil góor gi message ne ko góor gi suñu cofeel suñu diggante ak yow ñu ngi koy gën a féddale di ñaan yàlla nañ la ma taaliba boobu sama xol jeex na sama xel na yar ci góor gi sang bi ba Abdou Diène coupé sama xel dana yar ci sang bi boobu sama góor gi rek laa doon gis ma triste bëgguma woon rek lu dul bàyyil ko message na ko góor gi
ñu ngi feddalawaat suñu cofeel suñu diggante ak yow te yàlla nag ñu nangul taal bi ba pare di la massawu coono. Cheikh Souleymane yónnee na ma numéro góor gi de waaye ba tey ak kersa gi ma am ci góor gi si laa wooyu Thierno Babacar Ndom direct ko Thierno waxal ma góor gi ne ko maa ngi feddalawaat sama cofeel sama diggante. boobu wax ji métti na ma rëy na wax ju ñaaw ji métti na ma rëy na. ma ne ko nag bu ñu ma xëyee suba am na liggéey bu ma war a def mais su ma ko defee ba pare dinaa la wax moom Thierno Babacar Ndom du ma ko fàtte mukk. dimanche la ma Abdou Dieng woo non astafurlah samedi ci guddi la ma woo dimanche bi te fekk samedi ci guddi ba may woo moom Abdou Dieng dana ma boo ci bëggee xam lu gën a leer da ngay woo bàcc li dana la wax lu gën a leer. ci dimanche bi nag laa woo bàcc li taal sama enregistrement ndax man ay affaire enregistrement du sama affaire. Zawiya Fès laa taal sama enregistrement ci kenn ku doon jëw Cheikh Abdou Hamid Sarr ak enregistrement bi ma taal ngir am ay preuve ci bàcc li wax ju bon ñu mun nar a wax sama sëriñ Cheikh Seydou Mouhamed Diop Sanguine. mais ñoom ci seen doye di ñoom moom Fatima Sarr ak maam Cuune Thiaw ci seen doye di seen jikko mooy enregistré nit ñi ku leen woo ñu enregistré la te tubaab yi sax nga xamante ne amuñu jikko dañ ne la nit ki boo ko enregistré te yëgu ko bu la porté plainte nga am problème mais di enregistré nit enregistrement yu ñàkk fayda lu ko jarul. man enregistrement yooyu ma def muy Fès biir Zawiya Fès ñuy jëw Cheikh Abdou Hamid ma enregistré ko di wax ak waa ji li ma koy tontu jël enregistrement bu am benn mbokku taalibe Cheikh Abdou Hamid bu ma ko jox ak lii xew nii te bu démb doon tey ma defaat ko ndax enregistrement yooyu noonu mun naa àgg sax ci dagan ndax liggéeyal l'islam la liggéeyal tarixa Sidi Ahmad Tidiane défendre sa sëriñ la moo tax ma def ko. ba ma enregistré bàcc li mu wax ba jël wax ji dugal ci Fatima Sarr dugal ci maam Alpha di wax may enregistré rek di wax may enregistré rek ba ma liggéey li ma bëggoon liggéey ma jël affaire bi yëpp jox ko Thierno Babacar Ndom. mais sang bi Cheikh Seydou Mouhamed Diop si laa xamee ni góor gi ku bëgg Cheikh Abdou Hamid Sarr mi ngi noonu. ci événement yi ni man laa ko gën a xamee parce que dama ne ko am na liggéey gu ma war a def bàyyil ma woo Fatima moo ci des Fatima Sarr am fi ma ko bëgg a dugal comme dañu ba ci seen wax yu ñaaw yi dañ ci indi ay affaire u njabar Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi moo njabar Cheikh Abdou Hamid Sarr te man ba may nekk Angleterre Fatima Sarr woo ma na ma Cheikh Abdou Hamid Sarr dañ koy njabar dañuy dem Seras pour jënd xar te boobu Cheikh Abdou Hamid Sarr ak sang bi xamante wuñu dama bëggoon woo Fatima Sarr gën ko suruxal pëttaxal ko mais góor gi ba mu jotee ci audio yi rek Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi ndeysaan la dem kër Cheikh Abdou Hamid pour wax ak moom. ba pare tamit ma jàngee ci tamit ku bëgg njaboot la moom Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi liñ décidé woon sax mooy man maanaam changé sama voix man leen mukk ci kër àdduna waaw tegal leen baat bi carrément Cheikh Abdou Hamid xam ni Malick Niang moo def liggéey bi aw mat lu ma ciy tiit amul lu ma ci arrière. ci boobu góor gi dem ci kër Cheikh Abdou Hamid mais terewul après si la bàccali nag commencé nag di génn di def affaire doomu xaraamam yooyu moom bàccali ma woo ko fi menacé ko ba saago ko sax ndey xam naa ne saaga yooyu moom dinañ ko teg mais maa ngi ñëw ndax ñoom dinaa leen saaga war ndey dinaa nangam taan seen wax ju yàgg dafa ko moom. si boobu nag ci laa fipp ne carrément damay rajaxe kaas yi góor gi téye njabootam ne bu kenn yëngu depuis janvier dafa naa ne li may expliqué fii yëpp leer na jullit bu ko dégg xam sa yoon newu sax li ngay wax ni kii li muy wax leer na mbokku taali bi nga xam te ne xamuñu lu xew dinañ xam affaire bi fu mu déparé depuis janvier ba léegi ñi ngi ñàkkee teggin Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi waaye ñàkkee teggin gi nag dafa dem ba ëpp ndax dañoo dem ba dugal ci waajuram bu jigéen dem ba àgg ci di ko saaga moom Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi te lu ko waral ku mel ni Akhla TV doomu nangam taan ndayam googu nga xamante ni ñoom ñëpp seen yaay judduwul ci sëy
xool ma naan seen maanaam ñoom ñëpp kenn judduwu ci sëy ma naan seen yaay astafirullah Axlaa TV doomu nangam taan ndeyam googu noonu nga xamante ni man jànguma waaye moom jàngul waaye bàyyi naa ko ak oustaz Ibrahima Mbaye dina ko sukki ba mu set boole ak melentaan yi waaye ku ci mel ni doomu nangam taan ndeyam gu mel ni Wilson ak Bàccili ak Cheikh Omar Niang ak Fall bu Cheikh Abdou ak ñi leen wër li ñuy dooma xaraam dafa am ñu leen gën a dooma xaraam muy Fatima Sarr ak maam Cuune Thiaw l'histoire retiendra ndax foogoon ngeen ci seen dund ni nit du leen musa maanaam du am ñu leen musa attaqué fekk Cheikh Abdou Hamid mi ngi dund waaye am na loo xamante ni maslaa du ko régler mukk am na loo xamante ni maslaa du ko mus a régler comme yéen rusoo leen Cheikh Abdou Hamid Sarr rusoo leen ko bay wax lu leen neex di def lu leen neex monte ay nit te ñu yor seeni audio yéen maam Cuune Thiaw ak Fatima Sarr waaw wax dafay leer seeni tur laa jaar ndax doo leen gat doo leen dara man maa ko wax te ñoo leen gën a rakkaaju téeméeri junni yoon Fatima Sarr saaga nga Makhtar Diagne saaga nga Souleymane Ndom janvier ba léegi yéen a ngi monté ay nit ñuy ñàkkee teggin sunuy sëriñ te man damaa yëngu tuuti rek faxasu nuyoo Thierno Abdou Aziz Thiam yëngu faxasu démb ba léegi pili de ay woote yu dul jeex ak ay audio te yéen janvier ba léegi yéen a ngi ñàkkee teggin sunu sëriñ ñun toog na nem ñun dañoo yëngu nuyooguñu sax yëngu rek première vidéo yëngu mu mel ni seen siège lañ màbbal te di ngeen réccu li leen seen ndey jure yow Fatima Sarr amoo ngërëmu waajur bu jigéen da ngay saaga sa yaay di ko jaxaseeg Cheikh Abdou Hamid Sarr loolu moo lay wan ni saay nga loolu moo lay wan ni saay gu mag a mag nga mais di nga fi fekk ñu la gën a saay téeméeri junni yoon waaw fi ngeen laal baaxul gis nga guerre nag sànnil say misil rek waaye yow bul xam yow lan lañ lay delloo gis nga guerre sànnil say misil rek waaye yow bul xam yow lan lañ lay delloo yow ñi ñu monté yëpp ñu nekk ci réseaux sociaux yi di këllee Cheikh Seydou Mouhamed Diop nga yaakaar ni ñu am fit lañ te fekk ni dañ leen di may fit muy ñoom bàcc li rek doomu xaraam jooju noonu Wilson di attaqué Thierno Abdou Aziz Thiam ci bànneexu bakkanam naan sëriñ moo ko defloo ba ma yëgee loolu man a ñoom yëpp nañ sëriñ lii rek dèjà saaga sëriñ la Cheikh Abdou Hamid dana wax nit attaqueel ma diw boo ko demee ba gars yi tànc ko dugal ko ci rukku tànc ko mu sës nanoo Fatima Sarr ak maam Cuune Thiaw ñoo ma wax naa attaqué Thierno Abdou Aziz Thiam te njabootu sëriñ mooy sëriñ moo mun a nangam taan ndayam njabootu sëriñ mooy sëriñ te Cheikh Abdou Hamid Sarr wax ni ñett ñooy njëkk a yàqule ci sëriñ muy doom ji jabar ji ak bëkk néeg gi doomu sëriñ taxut a nekk sëriñ jabaru sëriñ taxut a nekk sëriñ bëkk néegu sëriñ taxut a nekk sëriñ lii moo xew pour ñeneen ñi nga xamante ni xamuñu maanaam dañoo neutre maanaam ay jullit yi nga xamante ni ñoom seen yoon newu ci nga xamante ni sax da ngay gis ci commentaire ñu naan ay taalibe Cheikh yuy mbëkkante déedéet Cheikh El Hadj Omar wax na ci rimaax na défendre sa sëriñ farata la te ñun nag depuis le début lañ bëggoon rajoxe lépp mais sunu sëriñ Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi moo ñu téye waaye dafa dem ba am loo xamante ni lu ëpp tuuru te Cheikh Abdou Hamid Sarr moom moo ne mook Cheikh Seydou Mouhamed Diop sang bi seen ànd du fii njabootam taxawul mag mu jaral leen lu ne nañ ñu ne ànd gi dafay yàqu muy maam Cuune Thiaw ak Fatima Sarr te ñoom lii deuxième partie bi la de dinaa leen sukki bañ set wecc boole leen ak melentaan gis nga doomu nangam taan ndeyam yi may woo ci suuf di man gis nga affaire bi geeru bandi la soxlawuma leen yéen man seen chef yi laa soxla seen chef de bande yi muy Fatima Sarr ak maam Cuune Thiaw te dinañ ak ci si yéen bu baax a baax di ngeen réccu li ngeen doon juddoo
te kenn ci yéen du deewaale iman kenn ci yéen ndax fi ngeen laal moo sori xalifa Sidi Ahmad Tidiane Chérif ngeen ñàkkee teggin tooñ jullit simple rek baaxul tooñ jullit simple baaxul waxuma laa nga tooñ taalibe Sidi Ahmad Tidiane nga jàll nag dem tooñ xalifa Sidi Ahmad Tidiane Chérif man am na ku ma xam koo xamante ni dama ko xam mu jege ma lool doomam bi mu jur ci ndiggam ba mu gisee Sidi Ahmad Tidiane Chérif yàqasatan laa mën a man bii kër sang bi yàggul te Sidi Ahmad Tidiane Chérif kuy am fulla moo la ëpp fulla du dugg ci kër goo xamante ni maanaam ñoom seen campagne de diabolisation bi ñuy def nii yëpp maanaam dañoo bëgg a jëlee nit ñi ci sang bi xëcc leen ci seen bopp ñoom maanaam jëlee ñu ñun si suñu principe ñoom ñu ne nañ leen fekk ci seen principe ñoom comme yéeféer màkka yi nañ defoon bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Taalib ñëw ci moom na ko xam nañu da ngaa bëgg sa doom ji lool dañ la bëgg nga jox ñu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñun ñu jox la ñu ne suñu doom ji nga xam dañ ko bëgg lool Abu Taalib saaga leen na leen yéen am ngeen xel man ma jël sama doom jox leen mais loolu luñ ci jublu maanaam ñoom yéeféer màkka yi maanaam ñoom moom Abu Taalib na génn na jógee ci principe boppam ñëw fekk si leen ñoom yéeféer màkka yi ci seen principe te seen principe moom ñoom seen caay-caay lañ nekk naan sàngara yéeféer màkka yi di bokkaale yàlla léegi nag Fatima Sarr ak Maam Cuune Thiaw seen liggéey bi yëpp ci suuf di def ay campagne de diabolisation di monter ay doomu nangam taan ndeyam ñoo xam ne seen ndey sëyuñu ñu mel ne ay Akhla TV ak Wilson ak Bàccileeg seen concert googu ay Cheikh Omar Niang ak ay Fall mu Cheikh Abdou Hamid pour ñu ñàkkee teggin Cheikh Seydi Mouhamed Diop sang bi te xamoo leen ni maanaam yéen fi ngeen laal baaxul fi ngeen laal baaxul waaw fi ngeen laal baaxul sooratul tawba day ñëw baraatu minallaahi fu jàmmu yendul du fa fanaan mukk jaasi yi day génn force te di ngeen réccu yéen li ngeen doon duggee ci lii di ngeen ko réccu li ngeen doon duggal ci lii di ngeen ko réccu par force léegi nag seen campagne yëpp moom Fatima Sarr ak Maam Cuuna Thiaw mooy gars yi bàyyi sang bi Cheikh Seydi Mouhamed Diop ñëw fekk si leen ñoom ci seen rambaaj te boo waxee boo leeralee dëgg ñu ne ay rambaajkat doomu njaaloo la bu ci Abdou Aziz Thiam leeralee dëgg yenn doomu nangam taan ndeyam ci suuf yàlla bindul ku dàq rambaaj Fatima Sarr ak Maam Cuuna Thiaw kon Fatima Sarr ak Maam Cuuna Thiaw ay doomu lan lañ te ku leen dàq rambaaj yeewul ci kaw suuf fii ku leen di dàq rambaaj ñoom ñaar kon ay doomu lan lañ comme ku wax dëgg ñu ne da ngay rambaaj te kuy rambaaj doomu njaaloo nga nit ñi buñ leen maanaam ñun buñ leen gënul juddu man nag du ma wax kan mooy sama baay parce que loolu intéressé wu leen du ma fi nekk di wax sama juddu li ma intéressé mooy Cheikh Seydi Mouhamed Diop sang bi défendre ko loolu moo ma intéressé mais du ma dugg ci ay cadre famille mais billaahi wallaahi watallaahi mooy waat bi gën a foor su ma leen gënul juddu yéen gënoo leen ma juddu te baay ju baax nag laa am yaay ju baax mais du ma dugg ci détail yooyu mais boo leen yaakaaree ni am baay ju baax muy Cheikh Abdou Hamid tax na ngeen bëgg a puub nit ñi ñun ku ñu doxat ñu puub la te waxuma la sax doxat ñun suñu weewu tànk sax kenn du ko laal te duñ nangu tamit kenn ku fontoo suñu sëriñ duñ nangu kenn ku fontoo Cheikh Seydi Mouhamed Diop sang bi te yéen tuuti ngeen trop ci diaboliser ko comme li ma waxoon rek neem ngënq yi lañ jëflanteel ñu arrière te ñun mosuñu arrière waxuma la ak yéen tuuti ngeen sax su ñun te li may wax nii li ci kanam rawuli bët gëwuma ni danaa àgg ak yéen 5e partie gëwuma ko du ma fa àgg ak yéen Thierno Abdou Aziz Thiam du fa àgg ak yéen balaa ñoo àgg 5e partie làmb ji tas balaa ñu faa àgg affaire yi tas balaa ñu faa àgg ci kàttanu yàlla ak mbaaxam affaire gi tas lii 2e partie bi la 3e partie bi danaa agsi ki nga xamante ni dugal na su ma tuddee turam day maanaam foo mu nekk genre suspense quoi ki nga xamante ni dugal na murit biir kër Cheikh Abdou Hamid Sarr 3e partie bi dinaa si ñëw jigéen gi nga xamante ni dugal na murit biir kër Cheikh Abdou Hamid Sarr te mbooleem lu naqari Cheikh Abdou Hamid Sarr moom bokk na si ñu koy teg loolu 3e partie bi di ngeen xam ni li leen dugal ci coow li génnewu leen dinañ leen sukki ba ngeen set wecc comme yéen rusoo leen Cheikh Abdou Hamid Sarr
comme rusoo leen Cheikh Abdou Hamid Sarr amoo leen rusukaay lu olof Njaay di wax naan bët bu rusul toj. gis nga lii nii gàcce kase ngeen ciy jëlee te gàcce goo xamante ni gàcce public lay doon gàcce public lay doon ndax amul kenn ku mus a attaqué nitu yàlla jëlee ci ndam amul kenn ku mus a attaqué nitu yàlla jëlee ci ndam gàcce kase ngeen ciy jëlee gàcce. ma tëjee sama wax Fatima Sarr saaga nga Makhtar Diagne saaga Souleymane Ndom maa ngi lay xaar nag maam Cuuna Thiaw maa ngi leen xaar yéen doomu nangam taan ndeyam ci des di woote ci suuf di kii lijjantiwuma leen sax ndax li ngeen di doome xaraame ñaar ñi ma tudd ñoo leen gën a doome xaraame téeméeri junni yoon muy Fatima Sarr ak maam Cuuna Thiaw ñoom nag laay xaar wasalaam.